les élections sont maintenues le 25 d'ailleurs maa ngi gis léegi benn document SEDA bu Foundiougne benn décision numéro 12 bu ñu jël boo xam ni ñoom ñoo ngi ciy wut recrutement de superviseur ci élection 25 février kon nit ñi nañ dem jëli seen i carte te waaj élection yi ndax la bëggoon a def nit ñi doom ji juddu na ba jàpp nañ bisu ngénte li waaye nag yéen ñi ma invité woon bu leen ñëw ci bis bi loolu la waxandi kon ñii war a voté ci jour élection bi la waxoon ni ñoom bu ñu ñëwati donc le corps électoral rek lañ abrogé décret bi leen woowoon mais décret bi fixé la date de l' élection présidentielle décret boobu mi ngi en vigueur toujours kon nañu xam ne élection yi le 25 février lay am te yi tamit administration bi ñoo ngi liggéey ci loolu xam leen ko jot naa man ay information yu bari jot naa ay vidéo ñoo xam ne yónnee nañ ma aussi ay urne ak yëpp yoo xam ne mi ngi ci ay sous préfecture ñu yónnee ma ko te tey jii lañ ma ko yónnee ndax dañoo seetaan waxtaan bi ma ci def démb kon nit ñi nañ dem préparer ci seen